alhamdulillahi rabbil alamin ñuy doore suñu kàddu ci inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ci xew-xew bi nga xamante ni moo xew dal ci daara Hizbut Tarqiyyah dal itam ci yoonu murit ak ci mbooleem umma l'islam muy jàmbaar di murit saarix liggéeykatu Cheikhul Khadim te Serigne Atou Diagne wuy ji boroomam ñuy tàmbale nag di ci masaw mbooleem ñi nga xamante ni ñooy njaboot gi daara Hizbut Tarqiyyah jiital ci ñëpp nag Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir xalifa général des Mourides ginnaaw loolu itam am ci xabaar boo xamante ni boobaak léegi sax nit ñi ñu ngi koy laaj waaye ñu bëggoon balaa ñu ci yëkkati genn kàddu ñu am ci ndigal lu leer lu wér muy kon ñu bari niñ ko sàkkoo xam moom Serigne Atou incha allah tey jii ci àjjuma ji ginnaaw tàkkusaan ci la Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké xalif général des Mourides joxe ndigal ngir ñu taxawu ko taxawu bi itam ñi ngi koy defee fii ci daara Hizbut Tarqiyyah ci ndigalu Serigne bi buñ ci jógee nag yóbbu ko Baqiya jébbal ko suñu boroom ñi nga xamante ni la ko Serigne bi diglee kon loolu muy xabaar boo xamante ni ñu bari ñi ngi koy laaj moo tax ñu bëgg koo leeral di fàttali ne ci dikk gi nga xamante ni dikk na ko ci daara Hizbut Tarqiyyah tey ci suba ak àjjuma ji moom Cheikh Mouhamadou Mountakha ci la joxe ndigal ngir ginnaaw tàkkusaan tey jii ci àjjuma ji ñu jublu ci te taxaw bi itam ñuy koy defee fii ci daara Hizbut Tarqiyyah ci jàkka ji ci ndigal li nga xamante ni moo ko joxe moom Cheikh Mouhamadou Mountakha suñ ci jógee soo ko yóbbu Baqiya jébbal ko suñu boroom di ko ñaanal yërmande suñu boroom ak suñu boroom itam taas ñu ci barkeem dolli ngërëmam ci Seexul Xaddim mi nga xam ne moom la doon liggéeyal giirug dundam di ko ziyaare mboolem waa daara Hizbut Tarqiyyah fu ñu fi mën a nekk ci turu direction générale daara yëpp biir réew mi ak bitim réew jigéen ñi ak gone yi ak mag ñi ak daara ju ñu mën a nekk ak responsable yëpp ñu ngi leen koy ziyaare ci liggéey bu tedd bi nga xamante ni ci la ñu seexoon ak moom di ko delloo ziyaare nag mboolem yoonu murid yëpp njabootu Serigne Touba gi fu ñu fi mën a ne ak mboolem umma l'islam bi nga xamante ni yoonu murid seeni ci biir kon nag loolu mooy kàddu yi ñu doon yëgle ci turu direction générale bu daara Hizbut Tarqiyyah di fàttali rek xew-xew bi muy wàccug liggéey Serigne Atou Diagne di jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah tey jii ci àjjuma ji incha allah ginnaaw tàkkusaan ci lañ koy taxawu fii ci daara Hizbut Tarqiyyah ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké suñu noppee jébbal ko suñu boroom ci Baqiya di ñaan suñu boroom dolli ci moom yërmandeem ci daraje Cheikhul Khadim dajale ko Cheikhul Khadim mi nga xamante ni moom la doon liggéeyal te itam taas ñu ci barkeem ci liggéey bu tedd bi nga xam ne giiru dundam moom la ko liggéeyal ci loolu rek direction générale itam di sant daara yi ci seen taxawaay di rafetlu dal gi ak itam gën gee sax ak nangu gi dogal suñu boroom ak dëgër itam te xam ne lii dogal la boo xam ne suñu boroom moo ko wàccee kon nangu ko ak rafetal ko rek moo ñu ci war te nekk ci yoon ba nga xam ne naka jekk ci la ñu mës a ne muy liggéeyal Serigne Touba ak di sàkku ngërëmam ndax moom mii di aji dem ji di Serigne Atou ku ne xam na ni ci loole rek la jeexal ak dundam bañ ko xamee bu bisub tey kon nag di ñaan suñu boroom taasuñu ci barkeem yokk yërmandeem ci daraje Cheikhul Khadim kon muy kàddu yi nga xam ne ñu ngi leen koy jotali fii ci turu direction générale bu daara Hizbut Tarqiyyah ak itam jaar ci nag ci almouride di ci ziyaare bokki jullit yëpp ak bokki taalibe bi yëpp tey bokk ak ñoom xew-xew bi di ñaan suñu boroom gën ñu fee dimbali saxal ñu ci liggéey bi di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér bu mboolem li mu yéene ci liggéeyu Serigne Touba mu matale ko te ñu ànd ko ak moom